bismillah. dialogue amu ci. consensus ci boppam moom moo ci amul. Cheikh Sarr nag jàpp na ne la boole opposition bi ak nguur gi. est beaucoup plus technique que politique. déggoo ma de. Cheikh ay wax ne Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci liñ doon wax ne dafa amoon ab cong bu am Casamance colonel Souleymane Kandé weddi na ko nee na amul benn jàppal bàyyil bu dox ci diggante armée bi ak ay éléments yu yor ay ngànnaay nekk foofee ci bët Saalum réew mi. xoolal réew mi quotidien njëgal ganaar yaa ngi. Bougane Gueye Dany anamu njëgal ndawal yàppale ak ndugg meeg yooyu mais dafa yokk Siré. Siré. yaa tey takk morso ba xonq te li ñu ci joxal metti nañu. mais Ahmed. oui. Bougane fay na ay téléphone am. du non kii. lii la def. Bougane Gueye. yéen kon xaaral ma tekki sax say fula. li Baye Eli doon wax. Baye Eli da koy tere. non takkal ma ko fii. Siré takkal ma ko fii. Brassard. non Siré takkal ma ko fii defal lu gaaw. monsieur le préfet. vite vite. préfet. préfet de lañ ko doon woowee. voilà c'est bon. léegi. date wa. date wa. date wa. mi ngi nii date bi. non kii. ba ko kii dem ci nguur gi bu yàgg. yaa dem ci ñu nay. lii yëpp yaa ñu ko yóbbee. dégg nga le quotidien ñëw ak ñun ci Cheikh Dieng nee na. mais ça c'est une décision unilatérale Siré. yooyu Macky Sall mi waxtaan naa kenn. ñii wax jaar nii ñii wax jaar ñii mu daal di tranché moo bindal boppam. waaye mu Ndiaye Cissé nee na nañ fexe nag ba le 23 bii 2022 bii. na fexe ba buñ ko taafantaloo nag bay aj ay élection député. buñ ko taafantaloo de. l'observateur ñëw ak ñun ci mi nga sono ngi nii Irène. ambassadrice su Union européenne bi. moom nag la mu wax rek mooy Sénégal daal bu ñu beew dormir sur nos lauriers ba daal maar d'Italie gars yi dam ñëw. Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci l'affaire Pape Ndiaye le journaliste daal dina expliquer waaye Abdoul Mbaye moom leen rek la jàpp ñii daal profité nañ ci lii bëgg a tëj gémmeñu waa ji waaye dara gën a neex lii fédération sénégalaise bu football plus de $50,000 xam nga pour lan ay équipement matériel communication boo xam ni yow benn ñaar $44,000 pour former ay agent au marketing pour ñuy làkk anglais bu baax mais Siré ñaata xale ñoom ñoo fi def anglais génne université wala ci institut mais doo leen recruter directement moo tax journal bi nee ne la ngeen góorgóorlu ba seen agent yi ci boppam nañ ñu làkkal anglais bu jub kat bu ñu fi rey ak I don't know when we go presque 22 after this morning this afternoon nañ ko dimbali waaw vraiment jàng sa benn expression indi ñëw teg naan le temps perdu ne se rattrape jamais lost time is never found again rek këru ko nañ ñu dimbali na ngeen fexe nag bi 25 millions pour jàng anglais ah. waaw dégg nga loolu Saliou Sarr pôle opposition bi nee na nag fi mu nekk nii wuré wa dem na kën mi ngi nii non sëgg bëri amatul gedd moom dofuñ sax di gedd laa yaakaar ñoom opposition boycotter les élections non nee na fi mu nekk nii kay nañ dem ak li fi ne daal nañ dem ak moom il faut aller à ces élections waaye léegi nag lii yëpp ñoom bokk nañ ci ñu ko yóbbee seen bopp critique yéen kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall bu doon avion la dañ naan bopp avion bi moom benn commandant koy dawal moom dong moo fa toog fi mu nekk nii aj na élection yi décision unilatérale te bu ko neexee élection 2022 député yi mu ajaat ko te bu ko ajee bu ko neexee mu ajaat présidentielle waaw mais kii nag moo jar a takkal morso ba xonq évidence yéen kaay ñëw ak ñun ci Masjidul Aqsa sama maam fa la déparé woon dégg nga loolu ànd ak Jibril waaye la Jibril di rëy laaf yëpp dafa am fa mu yem jumaa jooju tey la waa Israël song ca Palestine moo tax waa Medina Baye waa Kër Baye Niass yi nee nañu mais lii xam nga la lay sër naqaral askanu jullit gi moo waral lii dégg nga loolu direct news ñëw ak ñun ci directeur de la solde moom de ma ngay solde ay comptam baax na évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci G5-7 bi Sénégal nag njortees nañ ne daal dana ko intégré 24 heures ñëw ak ñun ci condamnation bi li ñu naqarlu Israël gis nga ko ni Ousmane Tounkara kon li ñoom Macky Sall bëggoon mujjul am maître Moussa Diop ak
Silla DG wu Dakar dem dikk Bun Xataab Silla kii turandoo bun la ko Abdallah dem nii nag la fay demee si ma defa waa ca bismillah xoolal président africain yi mais fan lañu jëlee xaalis président bu Mauritanie bii Mohamed Ould Abdel Aziz xam nga lan lañ ko fekkee 200 milliards liquide déglu de plus de 250 milliards wala 300 milliards francs CFA ci ay matériel espionnage dégg nga loolu de sophistiqué oto ak liquide bi 200 milliards maanaam ci kaw gàttal 470 milliards le président Ben Ali keroog 2011 ba muy daw coffre-am lañ fa fekk doy na waar kii moom 65 kilos or ak 470 milliards mais suñu njiitu réew yi lii lan la siree lii lan la président Macky Sall rek jàpp na d'abord opposition bi dañ ne woon Yaas nu waray quoi. mooy chef de cabinet Aly Ngouille waaw. nee na matinal tant pis. mais malheureusement suñ porte-parole bi wax ko ñu continuer Amadou Diarra la mu wàcc woon dong la lekk. songo Macky attaqué ko xas ko dem na ca Macky. delluwaat déggoo ma de waaye yéen kaay des médias bi nee na demu jara bi nag du sedd de. parce que jël nañu ñaar déglu revue de presse bi après ñaar ñoo xam ne APR Pikine Nord la ñu nee na ñoo ils ne sont pas contrôlés ci venue bi na ñëw waaye nag dootu fi nekk maire ah non mënuñoo liggéey 2014 ba 2022 ñu naan élection locale yow mi ñëw démboo ñaay bëgg a jël seen place ñàkk fayda googu Géejawaay la am waaye amul Pikine xaayaar ku dégg séeréer acca te Géejawaay sax yow daa ci jóg ah. yooyu xam nga yooyu suñu ginnaaw def dekkal gor. waaw ànd ak Macky xeex ak moom ba dara nekkul dara. 2008. 2009 2010 2011 2012 2013 ba 2014 nit jóge ca àll ba ñëw leen dem leen toog maay doon seen buur loolu xam nga ne Géejawaay rek la mën a am Walfadjri ñëw ak ñun ci gis nga xanaa délégation spéciale day ñëw wala. xanaa doo ma ne dañ leen fii bàyyi ba le 23 de laa yaakaar boog su ma biir ñëw ak ñun ci local yànga Macky nee ne le 23 janvier 2022 la opposition bi lan lañ bëggoon gën a sori décembre xeex ba nag ma nga ca diggante Abdoulaye Wilane ak Ablaye Sow ñaari Ablaye yii ca kafuñ mais Macky aussi Macky tam mi ngi seetaan de fu punkal nekk dafay teg beneen punkal sa wet. lii doy na waar Sud Quotidien ñëw ak ñun ci la opposition ba bëggoon mooy au plus tard décembre déedéet Macky nee na leen janvier la moom source a ba léegi nañu Macky est-ce que du mujj def nag ab forcing yaas lan lay ree laa xamul lan la conseil supérieur de la magistrature kan mooy remplacer doyen des juges Samba Sall kan mooy remplacer Samba Sall la solo yéene kaay nañu libre na suñu maam suñu papa dikk na